seytaane rajim bismillahi rahmani rahim xam-xam ne moo di gën gi ko ku ko am ko raw nga say moroom loolu te xam-xam doo te juum doo wax itam ñu naan la cam xam-xam ku ko am ko doo torox doo dal ci pàcc doo na sax nga am tiraanga ak lu tax des na la naw foo mën di jëm fàggu ko jar na dox du xuus ci ay jante gerte xeeti noos jàpponte ay coono yu luus bam mi ñu xuus ci ab dënnam kuy jàng am na yu ko war may farlu takk ak sawar néewali nelaw te bañ a xel ci di ñett ngay tuutal ñamam kuy jàng wër te bari wax kuy jàng wër te dëkka dox du buyoo mel ni am faya day toog di teel ci xelam kuy jàng wër te rëy mbër bu dee jigéen bu mu wuti fan ndax ku am aw fan doo nafar ngir dëkk jokkoo ci ak fanam kuy jàng Facebook bàyyi ko WhatsApp sinam nga maytu ko ku bëgg lum gis wattu ko day jéem a sellal ak gisam kuy jàng am yar mooy la war fonk sa njàng mi bu wér loo jàng yow nga koy nafar bu ko defee rek di nga dem kuy jàng nay bari la wér tamit xalam bi siiw xam-xam ne jàng ko dee bu leer lañ koy amee na koy xalam ku xëy di jàng maquillage intérieur teg garafaas sol ay cap nee leen maquillage ki jàng nekkul lu ma gëm am xel mënut a jàpp ñaar kenn mënut a jàpp ñaari jaar ci ñennum kan fu mu mën di jaar xam-xam na jëf ci xelam xam-xam ne man nga daan xaroo ci seen jihaad jëm daa gëroo moo tax ñoroom lañu xamoon kon fan nga jom ba am kenn tey li fi baax ñoo ko def ñoo taaraloon ñoom suñu lépp joxoon ñi yàlla lu ñu def ba far dëppoo ay ndigalam ñoo wàcc nag ñoo si des lay tax ëllëg ba du ruus mooy topp seeni poor bu ñu fas tekki te xam-xam bu nu ram kon nit yi yéen ndaw ñi farlu leen ci sàkk xam-xam jàng leen bu baax a baax rek bu leen sàggee na xam-xam ngiru ko ëllëg réew mi ñun la ñeel ndax benn naa seet du fi bell nga la way bu mu tàyyeel nanu mooy te xam-xam mu di jom buñ sàkkul xam-xam ba am ñu tiiti réew mi ëllëgam ñàkk ko may sàggi sagam ku sëgluwul saawal ngëmam buñ amee jamaat ci or ak pétrole mën la wóor xam-xam bi kay feeñal a nóor am na fi dañ koo xam tëram buñ ñemewal xam-xam bu baax lii duñu dal war nañoo ñaax ndaw ñi ñu daal di farlu daal di baax si seen ëtti xol ba du gërëm allahumma salli ala sayyidina Muhammad